salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien Ousmane Sonko nee na nañu arrêté ba tey travaux yi am ci corniche bi ba ñu ubbi ak enquête xam ñi fa am terrain fu ñu ko jëlee ak nu ñu def ba am ko ak lu ñu ciy tabax moom Ousmane Sonko nee na ñi doon xaar wàññeeku dund gi ci diir bu gàtt mënu la nekk de ndax li ñuy dundee dañ koy jëndee ci yeneen réew ñooy imposer Sénégal lan la ñuy jënd seeni njëg pour ñu mën a wàññi daal faaw nu moom suñu bopp mën a bàyyil suñu bopp am autonomie te loolu mën naa def yaari at. moom Ousmane Sonko joxe na ay ndigal ngir xar yi ak njëkk yi yomb ba sénégalais yeeg góorgóorlu ku ci nekk mën a jot ci xar yi te tabaski bi jaar yoon. waaw Waly Diouf Bodian directeur bu port nee na dina naqari lool gouverner réew mi ak ay opposants yoo xam ne ay milliardaires lañ. général Martin Faye mi ñu dénk gendarmerie nee na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ni ko fexeel ba gendarmerie jubawaat ak askan wi mu nekk mi xeetu armée nation. waaw Lac de Guiers 2 bërekat moom la yoon teg loxo ci ay mbiri wiisa yuñ doon luubal ak yooyu Pikine ñaari nit ñu bokk yaay ñoo fa doon xeex kenn ka rey morom ma ci coowal Eumeu Sène musiba naaru laay Sidath Thioune bu RFM directeur am daf ko suspendre ne ko noppil agum ndax waru may wax nga ciy teg baat dictature mentale la loolu. am na ñuy jañax président Macky Sall ngir CPI atte ko pour haute trahison waaye état bi defaguñ ci dara Cour des comptes nee na quai de pêche bu Mboro 179 millions la ñu génne ci gafak ak réew mi te kenn mus koo tabax fictif maanaam loolu amul 279 millions ak lu teg la ñu def ci quai de pêche bu Bargny te foofu léegi garage mécanicien la doon xaalis boobu fu mu dugg OCRTIS jàppati nañ 18 kilogrammes de cocaïne drogue mooy bi ñuy xencu réew mi jaxasoo na nay dem ba ëllëg